asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan yàlla sunu borom jataay bi yàlla na ci seytaane amub gent ci barkeb Xaadim Rasuul. li tax ñu dajee fi muy akuk mbokk goo xamante nii ba ilaa yawmi diini la jëm. mbokk googu ñu ñaan suñu borom sàmmal ñu ko te téyel ñu ko te dëgëral ñu ko bu baax a baax ci barke Sëriñ Tuubaa. ndax ñu bokk lu ñu mënta séddoo dañ koy bokk rek, te ku ne xam ne ñun ñi ñëpp ku ci nekk si ñun jëmmi Sëriñ Saaliw ngay xool ci sa morom. jëmm joojee nag lu ñuy bokk ba faaw waaye nekkul lu ñuy séddoo. kon ñu ngi ñaan jotaay bi yàlla defal ñu ci tawfeex bu baax, waaye ne di siyaare di nuyu suñu jëwrin suñu baay Sëriñ Saaliw Saw. kenn ku nekk si ñun xam wàccuwaay bi mu am ci yow ak wàccuwaay bi ko sëriñ bi joxoon. di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, yàggal ko suñu kanam ak ñi mu ko àndaloon muy sëriñ Abo Guèye, sëriñ Saaliwu Jaxate, sëriñ Mañaaw Silla, sëriñ Njàmmi Silla. ñu ngi leen di siyaare bu baax ndax xam nañ ne ñoom ñëpp amoon nañ pas-pasu ñëw, waaye jot gi ak jamono ju xat moo waral seenu teewaay amul, waaye ñu ngi leen ko nangul ngànt bu baax a baax a baax. jotaay bi nag ñetti yëf moo ko tax a jug. bi ci njëkk muy social bi, nu ñu def ba njabootu Daaru Manaan ànd maaso nekk benn di xàccandoo di dóorandoo ci lépp lu mën a doon. beneen bi ci topp mooy mbirum kuréelu xasida bi, ñu fexe nu mu taxawee tege ci yoon ba waxtu wu nekk fu ñu mën a dajew rek ñu mën a dajaloo jàng-njàng mu mucc ay moo xam du am benn yàqu-yàqu. bi ci des mooy bis boo xamante ni dañ koy waxtaanee di ci dajee, bu dee lu mel ni gàmm la ak lu mën a doon rek fekk am bis boo xam ne dana lëkkale mbooloo mi. ndax am mbooloo li koy lëkkale faaw ñu am lu leen di boole loo xamante ni bu jotee ñu taxaw def ko. ñett yi rek mooy li nga xam ne ni moo waral jotaay bi. ki nga xam ne ni mooy Serigne Fallou Kandji nga xam ne fii ñu nekk fii ci Touba mooy njiitu daayira bi, moom dana ci wax leeral ci yu bare bu ñu noppee ñu jox Sëñ Lamp Guèye moom mi nga xam ne moo fi teewal waa Ndakaaru nekk ca liggéey ba, dana ca wax leeral ci lu bare. ki nga xam ne ni nag moom mooy Serigne Abdourahmane Sarr, moom mooy wax lu jëm ci mbirum kuréelu xasida bi leeral ci. daara ji nag li ñu yéene mooy kuréelu xasida bi ñu warlu leen seen déplacement bu baax a baax, fu ñu war a mën a yen def répété la fa aju lépp ñun ñoo koy financé, ñoo koy def. ñu xamee ko noonu baax liñ bëgg daal bu ñu fi jógee mu nekk mbooloo mu suudiwu moo xamante ni lépp fépp fu ñuy seen am mbooloo muy dox ci lu baax di liggéey Sëriñ Tuubaa am ndam ci liggéey Sëriñ Tuubaa ñu seen ñu fa. te am nañu yaakaar ne buñ ci pëstee foo dox ci danañ ci am liñ ci bëgg. ñoo xam ne nag maanaam la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, mbir moom boo koy dox te mu nekk lu baax da nga yemale ne ci yow dong ak ni sa junni doomu aadama. boo ci mbooloo lu mu néew buñ tënkoo danañ mën a taxawal lu bare. te ku ne xam ne Daaru Manaan dañoo tasaaroo ci ëtti mbooloo yi ku ne suñu am Mohamed Ndoye dana wax ci turu waa Saint-Louis, dama ko fàtte woon. si El Hadj Diouf dana jël kàddu, Serigne Lamine Sey mi dana jël kàddu, Serigne Saliou Kébé nee na dana jël kàddu ak Canada si waaw si Ibrahima Diagne mi ngi bind ñi nga xam ne fas nañ ci jël kàddu. keneen ku ñoo xam ne am nga ci kàddu goo bëgg a jëlit danañ ko wax. Serigne Cheikh Diop mi dama ko fàtte, moom mooy wax ci wàllu social bi fa mu tàmbalee ba fu mu yem, moom moo koy wax parce que lépp ci loo xam la nekk. kon ñu xamee ko noonu rek bu baax a baax. kon ñu ngi jox Sëñ Fallu mu jël kàddu bisimilah. mbokk yi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñaan suñu daje bii bañ a doon suñu mujjub daje, di ñaan ñu yàgg daje lool te daje bi doon loo xam ne yàlla dina ko gërëm ak sëriñ bi. di profité di nuyu mbooloo mii fi toog, di jaarale nuyoo bi ci suñ jëriñ bu baax ji toog muy Serigne Saliou Sow. ma am ay cant yu ma amee mbooloo mi toog ak i ngërëm yoo xam ne sax ku nekk mën na koo sant sa morom. muy li sëñ Abib wax duma ci dellusi, waaye bi nga xamee ne jàpp nañ ne dañuy woote, ndax lu baax ku koy def du ko waaj. ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay gox yu fasantikoo, mu mel ne sëñ Alaaji Juuf mi toog, ñu ko jotalee woote bi te mu féete ca Ndakaaru, mu wax ci wax ju rafetlu jataay bi lool ba noppi ñaan ci ñaan yu kawe, tegtal ma ne ma wool sëñ Lamp Guèye. ba ma ko woowee sëñ Lamp ci boppam dagg ay yitteem ne ma naru moon a ñëw waaye loolu jar na jóg. ma jaare ca woo sëñ Amet Njaay kazaalika, moom itam mu wax ci wax ju rafet
ju passeefu ba ci noonu lañ ko lawale ci sëñ Mor Ndiaye ak ñoom ña fa nekk ñëpp ku ci nekk ñu yëkkati téléphone woo la nga rafetlu ko ba noppi yëkkati ci wax ju rafet joo xam ne sax wax ja mënuma koo waxaat fii ñu noonu lañ ko defee lawal ko ci ba ci mag ñi képp koo xam ne Daaru Manaan rek nga nekkoon ñu lawal woote bi ci yow di ci sant bu baax nag ñi ma ko àndal ku mel ne sëñ Habib mi toog sëriñ Cheikh Diaw ñoom waa bureau bi yëpp rek ñoom sëñ Pape ñi toog ak bureau bi yëpp sëñ Ibrahima Diagne ci xalaat yu rafet yi ak rafetlu gi ak it bëgg gi ak yéene jiñ ci am ku ci nekk rek li yëf yi di xat-xat def nga ci sa pasteef ak sa yitte ba daje bi am te ku ne xam na ne jamono xat na surtout nag jamono ji nga xam ne daa tolloog weer wi ak màggal bi waaye di ñaan ci barke weer wi nga xam ne ci la sëñ Fallou Mbacke gane jamono yonente bu tedd ba daal di ci am audience bu rëy boobee ci boroomam ba indaale xéewal yi mu indaale ñi ngi ñaan ci barke yooyu ci daje yépp ak barke bu weer wii nga xam ne mi ngi bokk ci weeri Lasxarul Xurum yi sunu boroom barkeel ndaje mii barkeel wax jiñ fiy wax ba noppi bëgg-bëgg yi ne ci xol yépp muy ñu ànd am doole di jonjoo di riisoo di gisante mel ne daara ja dañoo moo dekkiwaat ndax tey ku fi toog soo génnee sa xol tooy na fees na di nga toogaat lu yàgg nammeel ga doxoon ci sa digganteeg sa mbokk nga daan ko dégg téléphone te daan ko bëgg tey ku ne xam na ne am na bañ toogee ci saal bi ba tey fàttaliku démb ëtt boobee ñu nekkoon di weesaloo di waxtaane sëriñ bi di sàkk ngërëmam di dox di daje di jaxasoo léeg-léeg nit sol mbubbum jàmbur ku ne jël sa mbubbum moroom toog ci sa lalub moroom di waxtaan ak sa moroom ñuy weesaloontoo di riisaloontoo di jaxasoo ba sëriñ bi la mu bëggoon day mel ne am na ko ci mbooloo mi kon loola dara waru koo dagg daa war di wéy di wéy di wéy te yàlla nañu ci yàlla defal tawfeex defal ñu ci taysiir te def ci képp koo xam ne jéggi nga ay jéego toog fii yitte joo fi indaale wala aaja joo am yàlla na ko yàlla saafara jàngoro ju fi nit indi yàlla na ko yàlla faj ñu gàttal foofu rek njëkkanteeg jotaay bi ndax am na ñu jóge fu sori te war faa dellu am na ñoo xam ne daje bi rek moo tax ñu dagg seen yitte yépp ñëw kon ñoom it ñu ngi leen di jërëjëfal te di leen wax ne li tax ñu def ko sëriñ bi ci boppam dina ci bég te dina ko gis te yàlla na ko gërëm kon ñu gàttal foofu rek bu ko defee ñu njëkkanteeg waxtu bi ndax waxtu amut te ñu bari ñu ngi war a dem fu fasanti ko am na ci ñoo xam ne dañoo indaale koor coono boobu ñu boole ak coono màggal bi metti lool ci ñoom waaye tamit ki tax ñuy daje di ko def yàlla na leen maase fay-fay yooyu yëpp defal leen aw yiw barke xaadimu rasul kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sëriñ Tuubaa si Ahmadu Bamba xaadimul xadim ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér li mu yéenee liggéeyal sëriñ Tuubaa mu àggale ko te ànd doomam ci barkeb sëriñ Tuubaa ñaanal sëriñ Seex Mbàkke Saalihu mu yàgg fi lool te ànd ak wér moom itam ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ Tuubaa mu àggale ko te ànd ko ak mbooleem ay rakam ak mbooleem taalibe yépp ginnaaw loolu ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di jël nuyoo beeg siyaar bi di ko teg ci loxol sëriñ Saalihu Sow mi nga xam ne nii comme ku ñu miin la mu mel ni lool sëriñ bi boole woon mu bokk mu yor ñu ñëpp ñu ngi jël nuyoo boobu ak siyaare bi di ko teg ci loxom mu jottali ko ci ñëpp rek ñu gàttal rek ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxom mu mel ni jataay bi day mel ni dana ñeenti ponk wala ñetti ponk moo ko tax a jóg muy benn bi di social bi nga xam ne nii ñun ñëpp ñoo ko bokk séq muy képp koo xam ne nii yàlla dogal na nga mas a jaar Daaru Manaan ñaareel bi di kuréelu xasida bi nga xam ne nii dañ koo war a jëmmal doonte sax waxtaanoon nañ ci ba tàmbali woon naa dox ñu gën koo ful daal gën koo fay daal ba nga xam ne nii fu Daaru Manaan taxaw dana mën a am kuréel bu am solo boo xam ne nii bu jàngee dana xam ne kuréel bu mën a jàng ngi nii kuréel buy topp njàngam ngi nii kuréel buy répété ngi nii
ñetteel bi day mel ni ñu ne nañ wut benn bis boo xam ne nii bis la boo xam ne nii dañu ciy dajee mbooleem koo xam ne ni mas ngaa jaar Daaru Manaan muy ñetti ponk yoo xam ne nii benn bu ci ne waxtaane ko xaju fi ndax benn bu ci ne rek dañu waroon a jël suñu ko jot gi mayoon dañuy jël benn par benn ponk di ko waxtaane bis bi ndax ñett yépp waxtaane ko xaju fi waaye bu defee kon comme noonu la demee lenn lu ci ne ñu jukki ci tuuti rek wax ca lan mën a wax bu fekkee nag dañ ne maanaam jëmmi kuréel bi moom ma jëkk ci jëmmi kuréel bi ndax kuréel bi moom Daaru Manaan war nañoo mën a am kuréel boo xam ne nii fépp fu ñu taxaw jàng danañ xam ne ñu mën a jàng gi nii ñu yàgg jàng gi nii loolu kon taxawal ko moom jot na lu ñuy def nag ba taxawal ko nag loolu lu ñu bokk waxtaanee lu ñëpp waaye lu jaadu la lu rafet la lu yanu maanaa la te lu xel nangu la ñaareel bi muy bis boo xam ne nii dañ ciy bokk di dajee ñun waa Daaru Manaan gépp moo xam dañ koy tuddee fàttali ko Daaru Manaan moo xam dañ koy def lu mel ni saaru ñaan di ci jàng ay kaamil bu noppee ñaan ci Sëriñ Saalu su noppee waxtaan ci suñu mbirum bopp ak nu ñuy def ba daayira bi gën a gën jong wala loo xam ne nii wala te muy bis boo xam wala ñuy jëlaat benn programme ak programme bu mën a jël rek maanaam loolu lu war a mën a nekk la lu yell la loo xam ne nii defuñu lu ko gën ndax kat àdduna moom ni muy demee ku boolewul yaa tàqale suñ borom sax ñi nga xam ne ni bi ñu bëggee dimbale ñun jullit yi dañoo wax ñu booloo ndax ne wattasimu bi hablillahi jami'an bu noppi dina walaa tafarraqoo kon suñ borom mi nga xam ne nii bi mu bëggee dimbale jullit ñi dafa ne booloo leen ndax ma mën leen a dimbale asamaa kon ñun ñi nga xam ne nii ay doomi aadama dong lan kon loolu lu mat a taxawe la lu mat a def la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi sant yàlla sunu borom bu baax di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di jaajëfal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké di nuyu mbokk yi ñu fi toogal yépp ci njiital Baye Sall Sow sunu jëwriñ nga xam ne moo ñu doon nàddante ba ñu agsi fii ñu àgg ci ndigalal Serigne bi di sant yàlla bu baax ba mu fekkee jataay bi di am mbégte lool ci nii ñu dajee man de xawma ku ci béggut waaye man bég naa ci mbégte moo xam ne lott naa ci wax ndax man dama amut lu dul dong kon nag bu ñu dajee nii di feddali la sëriñ ba defoon kon loolee mbégte la ci buñ ko yëgee buñ ko yëgut ne sëriñ bi ba mu ñuy dajale rek bëggutoon ku nekk am la nga am rek dellu fa nga nekk ca la nga nekk sunu dajee ni mu waxee ne jógi daara ji dafa dellu tawféex la ci ka fa nekkoon di ko def kon sunu dajee dañuy jàpp ne tawféex la ci bu ñu jógee ca daara ji dajewaat ci ay barab di fàttaliku la ñu nekkoon mu mel ne bokk yi ñu jiitu li ñu waroon wax daanaka wax nañ la ca ëpp waaye man li nga xam ne dama koy yëg waxtu nekk di ko tëddaale di ko yeewaale di ko doxaale man dama amul lu du dong yitt ju ma am bu ma ci mënu dara ba ko dong saafaraw du saafaraw kon man mënumaa ñàkk dongo yi yaakaar naa dama ko wax rek waaye bari na ci ñoo xam ne it seeni mbir noonu la demee kon ñun lu ñu lëkkale ba du ñu umpante rek ku nekk war na cee bay waaram woo xam ne du am fu mu cay yem ndax sëriñ bi dañoo dajale woon di ñu jariñ ba xamal ne ñu ni ñuy jariñantee kon nag waruñoo toog ci suñuy roq rek nekk ci suñu bopp ndax sëriñ bi dafa def ñëpp ay gor ku ci xam ne yàlla da koo natt woon ba muy dundee coxit boo ko fekkut mu tiim ko du la ko wax da koy wéyaale rek kon loolee nag di nemmikonte di yëgante mooy tax ñu mën a xam yu sew yooyu ci biir ba tax na waxtu nekk ñuy xalaat ci social di ci wax di ci dox social bi it taxawal nañ ko duñ ñun waa Touba rek koy def amul kenn ku ci génn koo xam ne lu dul yaa ci génn sa bopp ku newoon Daaru Marnaan amul fu mu yem amul fu mu tàmbalee ci ku newoon Daaru Marnaan ki ci tàbbi tey ak ki ko sos ñoo ci yem ñu xam ne ban ko sosee léegi bi nga doon dox nag am na ci ñetti gox yi ñu tudd na fa la waa Daaru Marnaan ëppee muy fu ci mel ne Touba ak Ndakaaru ak Diourbel ak Kees fu ci nekk am nañ fa ay représentants yu fa nekkaloon di doxal seen kem kàttan waaye nag dañoo yëg ne loola dafa war a gën a yaatu ndax ñun ni ma koy waxee xel xam jee ñuy rëj di ko defali bilan di tëltëli saa bu jotee bu jógee maanaam nekkoon suñu bopp fexe nu jariñoo ko gën ci ñun ndax xel comme lañ fa nekk woon ci ndigal mënuñoo am lu fa ëppee ci coobare ndax ndigal dafa yëmut rek loo xam ne sa coobare la kon ban fay nekk ndigal ñu fa bawoon
ñu tàggoog suñuy waajur ci anam yi doy waar nekk fa ba yàlla dogal ba ñu fay jóge sax daanaka ku ci nekk ci ñun la nga war a xam xamoo ko ginnaaw bi nga dikkee fii ba toog nga war a nga soog a xam ne man kat sooy tay doon démb dinaa jëfe ne wuuteeg na ma doon jëfe kon nag loolee mënuñu koo dabaatal lu suñu jëmm yi ndax sëriñ bi ab dongaam daa amutoon lu ko gën a kawe ci moom yitteem jépp ci dongaam yi la ko defoon kon nag bu ñu taxawoo ci wuutante rek dañuy jàpp ne kon ñoo ngi ci mbégum sëriñ bi social bi ba mu sosee léegi nag yaakaar naa war naa dem ci ñetti at li nga xam ne jot na fee dajee ci xaalis su ma juumul ay 600 nangam 1000 lay doon yàlla dogal na it xëy na ñin ci taxaw ñëpp kenn ku ci bokk ci social bi amul kon loolu rek day firi ne social bi ñi ci soobu nekkul na ñoo ñu koy jariñoo li nga xam ne dajale nañ ko fi ñetti at yi mi ngi nekk 650 000 li nga xam ne dimbale nañ ko ci ay nit mi ngi toll ci 350 000 kon day mel ne 216 000 moo fi des cib xaalis loolee nag jàmbaar yi nga xam ne ñoo ko ŋànk di ko doxal ñoo liggéey bu rafet boobu mu mel ne sëñ Ibrahima Diagne sëñ Pape mi sëñ Mouhamed Ndoye ñoo nii lu ci am daanaka ak Serigne Saliou Diop jàmbaar lañ ci lool ba loolu dajee fi niñ ko doon defee nag mooy weer wu nekk 1000 francs bu dee Ndakaaru ay sëñ Lamp ak sëñ Mor Diouf ñoo fa newoon di dajale la nga xam ne moo fa doon jóge bu dee ci njaareem Serigne Axma Jaxate ak Serigne Abdoulaye Aw ñoo fa newoon bu dee ca kees sëñ Mor kii Ibrahima Diouf moo fa newoon ak am na beneen soppe bu mu dugaloon ci biir damay fàtte tur ba xanaa sëñ Ibrahima dina ko xam kooku ca ñoom la ah Ibrahima Sall waaw kay sëñ Mor kon jërëjëf mu mel ne daal frais yi d'accord 435 000 frais yi kon loolu la li nga xam ne dimbali taxawoon nañ ko ci ay nit ñii dañoo am yitte ju leen jaaxal ñii am leen teeg yoon ñii seeni waajur wéradi ñii am leen teeg yoon lu ci nekk nag social bi taxaw na ci taxawaay bu am solo boole ko keesu dërumaan yëkkati ko def ko ci jàpp naa ne ñun mën naan ñëpp na suñu booloo woon mànkoo weeru dee ku nekk fexee indi 1000 francs yaakaar naa yitte jun man di am mën nañ ko caa saafara te loolu mooy mébét gi mooy bëgg gi kon social bi ñu ngi ciy soññ suñu bopp te di ko fàttali bépp mat naam ndax ni ko bokk yi waxe ci sunu bennoo xëy na ay barab yu bari tax nañu xàjjali ko waaye man dama koy gise ne dañ koy jàppe ne barab yi mooy tool yeen séddoo woon ca Daaru Maan ñu ne tool Abi Boussa tool Sëñ Fàllu sunu booloo nag mooy kër ga di Daaru Marnaan di daara ci ku ci nekk barab bu mën di fa soo bis bii ñuy wut nga xam ne dañ ko war a date nga xam ne dañoo xam ne saa bu delsee dafa war a am moo xam fii lay amee moo xam Ndakaaru moo xam Kees fu mu mën di am waaye da ngay xam ne daal waxtu yu saa bu jotee Daaru Maan am na ne xam ne dañoo war a dajee loolu ñëpp bàyyi ko xel te fannoo ko te ñu wax ko ba bu delsee kun ko yëgul sax da nga xam ne am na mooy li nga xam ne mooy li ñuy boole waaye nag kër sax da nga fay ne da nga koy moom tàbbi fa waxtu wu nekk di la jafe waxuma la ak nag lii ñu bokk ak ni mu yaatoo bara yu facette yi moom ak tolluwaay tax na bokk benn jataay di dund nan daan dunde moom lu jafe lay doon waaye nag ñu fexe ba at mi yëpp comme bis bii nii ni ko sëñ Lamp waxee ñu date ko ba xam ne ñun Daaru Marnaan ni ko yeneen daara yi defee am na ñoo xam ne màggal ba am ñetti fan la ñuy daje lii bu ñuy waaj gàmm la ñuy daje kon nag ñun war nañu wut bis boo xam ne saa bu ñëwtee dañuy xam ne dañ cee daje te bis bii ñu tànn nit yaakaar naa ba sëriñ bi jógee mooy bis ba nu njëkk a gisee ak sëriñ Cheikh Mbacke ca Ngaabu mooy ni ko suñu Lamp waxee ñoom suñu El Hadj Diouf ak ñëpp ñëw nañ fii ñu jël kaar jënd la ñuy jënd ci miskit ak yooyu fekk sëriñ Cheikh foofa yaakaar naa bis boobu leen njëkk a sekk sëriñ Cheikh foofa kon nag man li nga xam ne mooy sama yitteeg sama bëgg sama yéene mooy Daaru Marnaan gépp am bis boo xam ne kat ak lu nu jamono xaajale lu mu mën di doon ñu bis boobu mu xam ne moom fu mën naa ne nekk dafa war a teew ci mbooloo moom seet nu ñu jariñante ndax loola kat tawféex lay doon ci ñun tawféex lay doon ca kan yi jariñ te it leer nañu ne bëgguk sëriñ bi du lu ñuy làmbatu bu dee social bi it ku ci nekk ci ñun leer na la ba fii may wax ak yéen am na nit ñuy dem ndaamaatu di faju te duñ fay te loolee sëriñ bi moo ko fa bàyyi woon te it dañuy wax kuy yar sa doom da ngaa bëgg mu mel na yow sëriñ bi nag ba mu ñuy sonn ci ñun ak jël temps waxtu yépp def ko ci ñun daa bëggoon la mu doon dox ci digganteem ak jaami doon te muñ ko ñu di ko jéem te duñ koy tàmbalee ci sunu bopp nag mooy di jariñante bu wóor a wóor te yàlla rek a tax ak sëriñ bi te it ñu bàyyi tolluwaayu jamono yi ak yeneen yi nga xam ne ndax ñun moom ñun ñëpp a ci yem koo jiwat lu dul sëriñ bi mën na la koo bàyyee loolu moom ci sama bopp laa koy tàmbalee lu la nit di toppee wala mu lay daru sëriñ bi la ak la nga jëlee ci sëriñ bi waaye du la sa maam am wala lu sa baay am wala loo am yow loo jëlewut ci sëriñ bi kon dañuy xam ne sëriñ bi rek a fi nekk ñu jàppante ngir sëriñ bi te dundal lii. asalaamaaleykum wa rahmatullah
ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara bu baax a baax ci weeru tedd yi ñu ne di jël nuyoo beeg ziyaar bi da ci jiital sunu jëwriñ ji sëñ Saliou Sow di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér te ñu ñëpp fekk ko di wax ni wax ji bu doon luy doy la dama naan doy na rek ndax sëñ Lamp Gueye li mu fi wax ak sëñ Cheikh Diaw mi wax dëgg yàlla lu ñu ànd ak ñoom la lu ñu dëpp ak ñoom la ci 100% waaye moo tax kàddu yi du mën a gudd bu dee li jëm ci wàllu xasida yi it ni ñu ko waxee ci bis bi yi ñu war a dajale di ci saafante loolu mën naa ne day farata ndax ku ne xam nañu koo xar xolam di nga fa fekk cofeel gu mu ëmbal moromam te loolu kenn du ko nattable moo tax damay wax li sëñ Tuubaa waxoon bi muy àbb waxi boroom xam-xam boobu nga xam ni dafa wax ni baytaani min xawli man bil xurfi ammaaru ñaari bayit la yoo xam ni maa ngi ko jële ci koo xam ni wax déglekatu njekk la zur man tuhibbu wa in sattat bi kat daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awhaaru laa yamnaunaka bu'dun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru maanaam ki nga sopp dee ko seeti di ko ziyaara donte ci ay montagne la ne wala ci ay xur la ne dañoo war di ziyaarante ndax soppante am na ba noppi kon ut bis boo xam ne dañ ciy ziyaarante suñu biir lu am solo la bu mënta nekk gàmmu it bis bii nii luñ mën a wëyal la loo xam ne dana dem ba àgg fu kawe njort ndax dara du ko sabab lu dul ziyaarante suñu biir su ñëwee duñ ko neenal danañ ci jàng alxuraan yëkkati ci ay xasida ziyaarante ci saafante nga xam sax du yàgg du guddi it te du mën naa mënta nekk bañ a nekk yend bu mat sax mën naa nekk bu ñu xëyee ba añ rek ku ne dem ndax jamono neexut te du tee mu am njariñ lool it ba pare riche kon lu mën a wëy la ñaareel bi lu jëm ci wàllu xasida yi moom bu bis bii amee bu amut it ñun ñëpp dañ cee war a dox ndax dafa bokk ci bëggug sëñ bi te lépp loo xam ne bëggug sëñ bi la moom des cee war a dox te ku ne xam ne ni sëñ Saliou lu ne bu mësaan a toog lu ne nit mën na koo def ci kanamam bu bëggee wax soxlaam da koy wax ba mu des jàng xasida bu ko daa déglu lu waaye ku ko nuyu sax mën na laa bañ a fay du joxe loxo du nuyoo du def dara danaan tekk di déglu xasida yi kon loolu ku ne xam ne ni ñoroon na ko nit nag wax nañ ni bu fi bàyyi ko nga koy ñaanal da ngay xool lam gënoon a bëgg dafa am solo ndax xasida yi bokk na ci lim gënoon a bëgg moo tax di ko jàng fu ñu toll dañoo war yàlla dogaloon na ni amoon nañ ci kuréel waaye comme li gaar social bi gaar leneen moo ko gaar fa mu war a àggu fa xëy na ñu bari yëguñ ko waaye ñu bari it yëg nañ ko ndax jotoon nañ di ci daje weer wu jot danañ daje xëy na fañ bëgg kuréel bi àgg fi it mënagu faa àgg waaye éléments yi moom individualité mi ngi fi da ngay gis Daaru Manaan ñëpp a mën a jàng waaye da nga leen di xool xam ni mën nañoo jàng waaye daje goo xam ne ñoom ñoo daje nii di jàng moom mënagoo koo am yaakaar naa bi ñuy màggal kër Sëñ Saliou ci ñi fa njëkk a njàng mën mañ a déglu ñoom la te dañoo daje woon nii rek jàng waaye daanaka boobaak léegi cat mi ngi ñu ciy bëgg a topp ba mënuñoo fexe ba am daje boo xam ne dañuy am kuréel bu suudewu ñu ngi ciy nab nabi nag waaye xëy na àggagul fenn fi moo tax ñu ngi ciy sonnaat suñu bopp di ci soññ ñëpp ndax bokk ci kuréel même doo jàngut sax war ngaa mën a ñëw bokk di leen teewee ndax xasida yi moom comme Sëñ Tuubaa dane bu dee njanaaw la ñi koy jàng ñooy laaf yi ñi koy déglu ñooy dunq yi ku ne xam ne ni njanaaw loo jàpp suqi ay dunkam du naaw tey du rafet kon ñi koy déglu ñoom ñooy rafetal xasida yi kon ku ne war na caa jàpp di ko teewee di ko déglu di ko dundal ndax yiw rek nga ciy jële te mënoo def loo jëlee yiw lu ko ëpp moom kon lu ñu war a jàpp la kon loolu foofu rek lañ ci yem ndax xam nañ ni kuréel boobu moom mi ngi dox ba sëñ Daawda Seck moo ko jiite ñoom sëñ Sall Kebe ñoo koy soññee teew na ñu bari bokk nañ ci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziyaara bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di sàkku ci yéen ak ñaan te it di leen ñaanal bu baax a baax it di ñaan yàlla suñu borom li nga xam ni mooy suñu jubluwaay te mooy ngërëmul sëriñ yàlla defal ñu ko di jël nuyoo beeg siyaare bi nag di ko teg ci loxol suñu jëwriñ Baye Saliou Sow di ñaan yàlla suñu borom sàmm ko bu baax a baax a baax aar ko aar njabootam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la yilifoon te muy ñun daanaka kàddu yi moom dama ne woon jaru ko ndax ñi jiitu rek li ñu wax daanaka ëmb na lépp te comme ñun ñëpp benn lañ ay dañoo dama koy misaal day mel ni ay chauffeur la rek ay chauffeur ci benn oto ay chauffeur ci benn oto nag bu ñu àndee di tukki
kenn rek mooy dawal ku mën a yëg ci volant bi rek bu dawalee rek ñi ci des maanaam mën nañoo toog ñaan yàlla oto bi àgg ci jàmm. loolu laa jàppee woon mooy jataay bi ñu ngi siyaare ñëpp nekk ku lim juum daanaka nag li nga xam ne moom lañ ci wax yëpp mën naa ne ni ko gaa yi ci jiitu waxee woon rek noonu lañ ko jàppee te mooy bu dee ci wàllu ndaje mi yaakaar naa bis bii nga xam ni moom la ñuy Kazu Rajab ba ci suba ga loolu yaakaar naa buñ ko jàppee def ko muy bis bu officiel boo xam ni ñun ñëpp dañu yëg ni saa buñ ko Kazu Rajabatee ba suba ga Daaru Manaan am na bis boo xam ni dañ ko war a daje bi it jarul sax daanaka pour man jàpp naa ni di yóbbu ci beneen barab bu bokkut ak barab bii bu dee barab bii bu maanaam mën na koo def daanaka tey ki nga xam ne moom mooy kilifa gi yàlla dogal na doo ci am benn gàllankoor yaakaar naa di ko toxal mën naa bañ a am solo lool. te it li ci gën a amati solo mooy sorewut ak kër Baye Sall te yàlla dogal na Baye Sall moo nekkoon suñu kilifa donc kon jàpp naa ni loolu moom xëy na bu gàllankoor di am daal mooy borom barab bi am ci gàllankoor loolu daal xëy na bu ci naree am moom ñu mën koo tuxal waaye bu dul loolu jàpp ma ni tuxal bi jar na ko. beneen bi ci des it mooy wàllu xasida gi sëñ Abdourahmane moom yaakaar naa boo leen waxee xasida tudd ko moom yaakaar naa lu mu ci wax rek sami'na wa ata'na rek lañ ci mën a def ndax mbir mu ne kaka maanaam ña ko xam ñoom ñoo ko war a doxe bu dee lu jëm ci wàllu social bi it comme noonu ngeen ko waxee ñu ñaan yàlla rek mu doon loo xam ni du yem ci ay wax ndax donga yi ñu mel ni man loolu mooy xaw a yàq suñu doxin mooy mën nañoo wax ba mu rafet waaye buñ fi jugee rek loolu day mel ni waxatuñ ko woon ndax mën naa ne yaakaar naa am na jataay yu fi jiitu woon yoo xam ni soññee woon nañ ci te day am solo nag ci nit ki li muy wax bu paree rek ci semaine ya ca topp maanaam wax jooju ci boppam tàmbalee doon jëf ndax waxi kese moom amul njariñ kon bu ko defee ñu fas yéenee roy sunu sëriñ bi rek ci maanaam di baril jëf tey wàññi wax ndax sëriñ Saliou moom yaakaar naa képp ku ko mës a xam ne ni ay jëfam moo ëppoon ay waxam kon nag ñu nit ñuy ñaan yàlla di bokk ci ñooñu nga xam ni duñ def saa buñ dajee même lañ doon soññee di ca soññewaat war nañoo fexe ba 2023 bu ñuy dajewaat fii di soññewaat ci leneen waaye war a tuta doon soññee boo xam ne day jëm ci wàllu nañ dajale xaalis pour social ndax social boobu maanaam waxuma la taalibe waaye diine moo ko njëkk a digle wa taawanu alal birri wa taqwa kon loolu mooy social mooy ngeen di dimbalante ci mbaax di dimbalante ci ragal yàlla te yàlla moo dogal société wala bu ay nit buñ dajee du jël lenn maanaam du jël lépp def ko ci kenn nit maanaam saa bu ne mbooloo mu mën a doon ci biir mbooloo ma dana am ay boroomi xam-xam ci biir mbooloo ma dana doon am ay boroomi wërsëg ci biir mbooloo ma dana am ci ay boroomi xalaat yu rafet ci biir mbooloo ma dana am boroomi kàttan yoo xam ne bu ñuy def loo xam ne doolee ko waral ñu def ko ci biir mbooloo ma dana am ñu woyof ñoo xam ni maanaam bu doon ay raxas duus wala nangam ak nangam ñoom pare nañ pour volontaire pour def ko loolu nag li tax suñu borom def ko noonu la ko séddalee loolooy tax société doog a daje ndax ñëpp bu ñu amoon alal fi mu toll nii kenn dootul bayyi te bu ñëpp noppee bayyi maanaam dund danañ ko bëgg a am te duñ maanaam danañ bëgg a lekk te duñ lekk donc loolu rek moom mooy mboolem daje bu mën a am dañoo war a xam ni kenn ku ne ci ñun am na lu mu manqué loo xam ni sa morom moo koy mottali bu ko defee nag loolooy tax lépp lu ñuy soññee kenn ku ne jàpp ni ca ña ko war a defar ci ngay bokk defar gi nag moo xam ci wàllu kàttan la defar gi moo xam ci wàllu sa alal la moo xam ci wàllu xam-xam la moo xam ci lu mu mën a doon waaye waroo bàyyi ci maanaam mbir moo xam ne yaag say morom yéen a ko seq ñu cay doxal nga war a mën a jàpp ni da ngaa war a des ginnaaw ndax loolu boo ko defee xawma foo ko jàngee waaye jàngee woo ko ci daara ji moom waaw jàngee woo ko ci daara ji ndax sëriñ bi mën naa ne ci lim ñu jàngal ci lépp maanaam ci booloo doon benn daan na boo gisee daanaka jamono ji ñuy nekk ci daara ja pour bëgg ñun ñëpp ma ne moo tax danaan def saa bu at mi dee ñu tas daara yi maanaam nga xam ni kenn ku ne ka nekkoon sa jëwriñ keneen ay nekkat sa jëwriñ loolu li mu ci jublu mooy ka nekk sa jëwriñ bu continuer di nekk sa jëwriñ day dem ba daara ji kanaa moo fi am yow doo mën a kudul ko keneen ka ca des moom du mën a kudul jëwriñam loolu nag day dem ba daara ji mën naa indi ay kalam moo tax
jaxasoo googu nga xam ni ci la ñu yaree woon maanaam ñëpp di doon benn boo bokkee kii ndab boo leen toogee 1 an keneen ngay bokkal ndab di sukk ak moom di lekk boo bokkee kii maanaam tool bu ëllëgee keneen ngay bokk ak tool loolu nag dafa war a doon loo xam ni njàngale la moo xam ni moom bu daan jàngale day jëf moom ci jëf la daan jàngale waaye daawul wax waaye boo màggee rek di am xalaat di seetlu da nga xam ni lii muy wax nii lii mu doon def nii lii ak lii moo tax yenn saa yi sax daan na jël daara tas daara boobu jël ko moom daara ji ci boppam dugalaat ko ci beneen daara loolu lépp bëgg ñu mën a rek bëgg ñu mën a nekk kenn ku ne xam ni yaag sa morom yéen a bokk li ngeen bëgg bu ko defee loolu nag dafa war a doon lu continuer loo xam ni comme ni ma ko fi waxee woon maanaam sëriñ bi ci boppam lim daan wax mag ñi bu Sëriñ Tuubaa lam daan wax mag ñi mooy saxaaba yi la daan wax ni saxaaba yi ñooy seen i baay saxaaba yi ne comme mooy ñooy suñu baay saxaaba yi moom ci uxuwa maanaam muy mbokkoo ci la leen suñu borom tagg muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkuffar lu mu ci teg ruhamaau baynahum ñoom bu dee ci yéefar yi dañoo taroon ci yéefar yi waaye nag ruhamaau baynahum nee na ay doomi ndey lañ woon seen biir ruhamaau baynahum kon loolu tagg la woo xam ni bokk na ci tagg yi gën a kawe yi nga xam ni maanaam suñu borom taggee na ko saxaaba yi te suñu sëñ Tuubaa mii di suñu yaakaar nee na woon suñu maam yi ñi fi nekkoon mooy mag ña dañ le woon saxaaba yi ñooy seen i baay ci lislaam kon ñu mag ñooñu nga xam ni saxaaba yi ñooy seen baay ci lislaam ñun mag ñooñu muy maam Seera Faal ak ñu mel ni ñoom ñooy suñu baay ci lislaam te ñoom it ci mbokkoo googu ci lañ nekkoon ndax kër koo mën a dugg ci moom ci ñoom da nga fa fekk turandooy keneen ka ca des bu ko defee kon yooyu mu doon ay mbir yoo xam ni dañ koo war a dund di ko continuer ndax daara ja damay wax ni maanaam dafa bokk ci li tax ñu war koo fonk mooy maanaam ñi nga xam ne dañuy jàng français am na benn bis may seetaan ay information ma mu yàgg ma gis benn école bu ñu defar ma gis mbooloo mu ñëw defar école ba biñ leen interviewé maanaam mooy bi leen journaliste yi laajee neen école bi ngeen defar loo leen ci jublu ñu ni ñoom ba ñuy doon gone ñoom fii lañ doon def ay CM ak yooyu maanaam fii lañ doon jàngee léegi comme dañ fi doon jàngee nag comme dem nañ ba am liggéey ñoom dañoo war a dajalewaat seen xaalis defar école boobu kon comme ñoom ñoo mën a def loolu te ñoom àdduna doo nga taxoon ñu jàng rawante na ñun ñi nga xam ne àdduna ak àllaaxira maanaam moo taxoon ñu jox ñu sëriñ bi boo defee loolu day bokk ci mbir yi nga xam ni maanaam ci matal kóllëre la wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula maanaam dafa bokk ci kóllëre gi nga xam ni dafa war a dox suñu digganteeg sëriñ bi mooy lim fi bàyyi maanaam lim fi bàyyi nag dafa am waladul qalbi am waladul sulbi waladul qalbi mooy ñun ñii nga xam ne moom même bu ñu jurut ci ndiggam it maanaam ñun ay doomam lañ ci xol kon ñooñu képp koo xam ne maam yaa ngi sàmm doom yooyu mu fi bàyyi muy doomu xolam jàpp naa ne kóllëre la boo xam ni yaa ngi koy sàmmante sa diggante ak sëriñ bi wala du sul bii rek moom mooy ñi li tàmbalee ci sëriñ Cheikh ba ci sëñ Mouhamadul Mourtada ñoom it war a sàmmanteeg ñoom ci fexe ba comme ay leeram lañ ñu fexe ba it fonk leen jox leen seen gëdd ngir def ko ngir sëriñ bi te sëriñ bi ñaar yooyu rek la fi bàyyi kon nit ci boppam xel moo munta nangu nit def ci yow lu toll ni li sëriñ Saaliw def ci yow même bu dutoon doomu sëñ Tuubaa la nga am tegal fële doomu sëñ Tuubaa na sant Jóob waaye mu def ci yow li mu def ci yow xel moo munta nangu maanaam nga jóge fa ba noppi maanaam mel ni yow maanaam musoo jaar ci moom maa nga xam na nga koy abandonné sa yoon nekkatu ci ay activité am sa yoon nekkatu ci ay dongaam sa yoon nekkatu ci ay doomam loolu maanaam dafa doon loo xam ne wax dëgg yàlla maanaam bu dutoon sëñ Tuubaa gi mu doon doomu sëñ Tuubaa rek waroon nañoo am beneen taxawin wu gën a pëstéefe wuñ ci doxee jëmmi social bii ñuy wax xelkom gi ñuy wax ak yeneen activités yi kenn lañ ko ci poosam ci ñun warta fekk maanaam suñuy poos warta fekke soxlay sëriñ bi moom bu dee ay gor lañ suñuy soxla maanaam wala boog suñu poos warta fekke soxlay sëriñ bi te soxlay sëriñ bi amul lu ci gën a yitteel li nga xam ni mooy xelkom gële ak dongaam yi loolu nag jàpp naa ni mbir la moo xam ni kenn ku ne ci ñun yëpp yaay demaat sa kër xalaataat xool ni ngay doxee ci yittey sëriñ bii ma wax muy xelkom ga ak dongaam yi yow fan nga ci toll parce que sëriñ bi daan na ko junj ci wàllu yàq ndax daan na wax ni yàq liñ jàppee yàq du yàq dëgg mooy nga bokk ci mbir taxaw ca taxawaay boo xam ni bu ñëpp defoon ne yow dara du baax loolu nag kenn ku ne ci ñun da ngay xool ba xam yow taxawaay bi nga taxawee ci daayira bi est-ce que bu ñëpp defoon ne yow dana baax boo gisee ni bu ñëpp defoon ne yow dana baax xamal yow ci ñiy defar nga bokk waaye boo gisee ni yow ni ngay def nii sax ñàkk a teew sax ñàkk a joxe bu ñuy dem xelkom ci wàllu social bu ñu ciy wax maanaam noonu nga ciy absenté yow wóor na ni bu ñëpp defoon ni yow loolu moom dara du dox xamal ni ci ñuy yàq nga bokk te loolu du samay waxam la bu ko defee yooyu
day doon ay mbir yoo xam ni yu ñu war a bàyyi xel la di bëggante di dimbalante di saña maanaam pare pour ñàkk ngir sunu morom di am. lil fuqaraa il muhaajiriina alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwaana wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaa'ika humu saadiquun luñ ci teg mooy wallazina tabawwa'u daara wal iimaan min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wa laa yajiduuna fi sudurihim xaaja. suñu borom bi muy tagg ñi nga xam ne dañoo gàddaay jóge Màkka bàyyi seen i kër bàyyi seen alal ngir rawale seen diine dem Madina biñ demee Madina ñañ fa fekk muy ansaar yi dañ leen a accueillir maanaam kenn ku ci ne comme sëñ bi lim ñu daan tàmmal lim ñu daan jàngal mooy seexandoo maanaam seex danaan seexale sax ay daara maanaam comme daara ji bu paree liggéey dem dimbali daara jële xeetu seexo yooyu yonent bi ci maanaam jàngaleem yonent bi la pour wane li sëriñ bi day jàngale ci jëf waaye daawut jàngale ciy wax. bi ñooñu ñëwee kenn ku ne ci ñoom da caa jël kenn maanaam maanaam ansaar kuy bokk ci ansaar yoon yi da ngaa jël benn muhaajir maanaam héberger ko mooy jël ko sa kër boo amoon ñaari soxna da nga naan ko xoolal ki la ci gënal ma fase ko bu demee ba iddaam jeex nga takk ñoom àggoon nañ foofu sa kër da nga koy xaaj ci digg bi say soxna bu dee ñaar la nga moom mooy tànn maanaam moom muhaajir bi jóge fële ñëw fii moom mooy tànn kan moo ko gënal ci sa soxna nga fase ko ba iddaam jeex maanaam moom mu doog koo takk nga gis ni loolu ci leneen suñu borom taggee kon mbir la yoo xam ni maanaam balaa ñoo doon dëgg li ñuy doon il faut yu mel noonu ñu koy doxe maanaam mooy pare pour ñàkk ngir suñu borom maanaam suñu morom am yaakaar naa boo demee ci Nahju daan na ko wax mooy wal aqu haqqan wal xalilu sidqa andaru min kulli comme noonu mu ko waxee woon ci Nahju nga xam ne maanaam neen dëgg mbokk dëgg xarit mooy koo xam ne day xañ boppam ngir nga am mooy koo xam day lor boppam yow ngir nga jariñ kon loolu na doon suñu doxalin doon suñuy jëf doon suñuy wax mu bañ a doon man surtout loolu laay insister mu bañ a doon wax joo xam ni dañu fiy toogaat di ci wax jooju bu mu maanaam wàllu social bu mu doonati loo xam ne dañu fiy toogaat di ci wax bu ñu fiy toogaat nañ waxaat ci yeneen projet waaye war a tuta doon projet social parce que social loolu maanaam farata la maanaam damaa jàpp ni du loo xam ne yëfi coobare la ci ñun parce que mbir yi li fekk nga koy jàppee ni da ngay am def amoo bàyyi maanaam bu boobaa day daal di diis ci yow nit ki ci boppam conscience am li mu ci war a def mooy dafa war a jàpp ni li nga xam ne moo dox digganteem ak sëriñ bi muy soxlay sëriñ bi mu jàppee ko ni ravitaillement bi koy war ci këram xam nga amul kenn ku ne ci ñun la nga war a yóbbu ci kër ga ci ravitaillement muy ci ceeb ba ak diw ba même bu manqué da nga koy lebi jox indi ko parce que xam nga ni loolu yow la war boobu nag noonu nga koy defee sa bopp bi sa soxna bu yàlla dogaloon mu mucc ci jàmm nga war a ngénte kenn ku ne ci ñun ñi amul kenn ku fi ngénte lu naqari te kenn ku ne xam na liy ngénte bu dee ci wàllu leneen li ci des muy céetal kenn ku ne fii ci ñun ñi ma fi demagum seen céet yëpp céet yu neex lañ def leer na ma ni lu mu dee maanaam def nañ ci 600000 wala 700000 te liñ leen di laaj par mois maanaam mën naa ne maanaam 60 maanaam lu mu bari 25000 du ko gat kon yooyu il faut ñu ciy taxaw sa céet googu ni mu la jaral ba nga mën cee def 700000 te doo ko yëg 800000 1 million ci ñenn ñi noonu bu la ko jaralee jaral la ko ci sa ngénte jaral ñu ko ci suñu portable yi ak wifi yi nga xooma boobu connexion yi ñuy def loolu bu ñu ko liggéeyal sëriñ bi jaralee luñ bëgg a def danañ ko def bu ko defee kon kenn ci ñun bu mu deedeelu ngir loo xam ne dañ ko koy sant ci mu jëm ci liggéeyu sëriñ bi kenn ko ne na def lim man fa mu yem nag bu boobaa la ci des moom wax dëgg yàlla suñu borom moom du jàppal kenn laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa waaye li gën a doy waar mooy nga man ba pare bañ a def te la tee def da ngay xam ni bëgg la wala da ngaa jàpp ni sa soxla sii daa gën a yittewoo maanaam daa gën a yitteel soxla sii nga xam ne moom lañ la woo ci sëriñ bi loolu boo ko defee yu baree bari dana ci daje mooy ñàkk ngor muy goo xam ne maanaam ji nga ko sëriñ bi ji na la loo xam ne delloo ko waaye égoïste ndax lépp loo defut say morom dañ la koy defaaleel. ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare di ñaanal ñëpp jàmm ju sax di leen ñaanal tawféex di wax ne di ñaanal itam njaboot ak sëriñ Saaliw gi yëpp li ko dalee ci sëñ Seex ba ci sëñ Murtala góor ak jigéen di ñaanal suñ mbokku taalibe yi nga xam ne suñu mbokki bopp lañu ñu am jàmm ak xéewal tawféex di wax ne
ñu wax ci turu waa Thiès bala ñoo sori ñu fàttali leen ne Baye Ndiaye Diop yaayam dafa wàññeeku woon keroog dimanche lañ ko doon ñaanal bu dee benn faatiha la ñetti lixlaas sax ñëpp maase ñaanal ko soxna Bintu Fall la tuddoon di wax na rek liñ daan faral di wax sëñ Habib mi wala sëñ Fallou mi ñun benn kuréel bu ndaw lañ foofu Thiès kuréel bu mag baa ngi fii Touba wala Dakar liñ fi wax yëpp dégg nañu ko bu ñu yeggeet ñañ fa war a waxtaanal dañuy waxtaan ak ñoom jàllal na leen ko ñu dégg ko comme nii ñu ko waxee fii rafetlu nañ kàddu yi bu baax a baax a baax a baax di wax ne ndaje mi ñi nga xam ne ñu ngi koy xalaat di ko def wala ñu koy bëgg a def mel na ne daje yi ñu daje fii ci passé ak avancé am na ci li tax ak avancé am ci mooy comme que daje waxtaan rek lañ doon def wala réunion ñu dem ba xel yépp xalaat ne mën nañ ko def daje boo xam ne daje waa Daaru Manaan lay doon ñu la ci jiitu ñu ñaanal sëriñ bi sëriñ Saliou dolli koy ñaan sax waaye macha allah saafoonte ci suñu biir ndaxte sëriñ bi yare nañu noo xam ne tey jii ki nga gëj a gis ñetti at ba ñeent ba juróom boo ko gisee mi ngi fees dell ci sa xol man bokk ak keneen ak keneen wallaay lancé ñi nga déggu téléphone ak ñi ngay déggante ak téléphone ak ñëpp jotaay bi bu amee rek kenn du bëgg sax mu tas ndax defar boo xam ne sëriñ Saliou defar nañu ko dundi ko tiituroo nag des koy doxe kenn ku ci nekk la nekk ci yow yaa ko sabab ba nekk ci yow waaye nag ndimbalal tawféex ndimbalal yàlla di sa tawféex bu ko defee ñu wax ne daayira boobu nga xam ne moo nekk Thiès ñoom ci seen tur laay waxe ña fa nekk dëkk Daaru Manaan ñoom boo ca ñama xam bokk motuñ juróom-benn mbooloo ma ñuy àndal li ñëw Thiès ñëpp daanaka ay soppe lañ rek daanaka ñoom ñëpp ay soppe lañ rek lu ci ëpp ci ñoom la war ca ñoom la bokk ñu koy gën a sant Serigne Saliou daanaka nag comme waxtu wi xat na dañuy tënk rek li fi mat a wax ñëpp gaa yu baax yi wax nañ ko waaye ñu gën a jaajëwaat rek gën a góorgóorlu li ñu fi xalaat ni wax dëgg yàlla macha allah am na solo lool ñu taxaw ci marché taxaw yi ñëpp ñu di ko def ndaxte comme la taxaan ñu daan mën a dajee bay saafonte ko fàttalante ko mënutuñ ko am foofu ca daara ja fu ñu ko mën a defee rek ñun ñu ngi ci seen ginnaaw fu ñu woo danañ leen si wuyu si muy Xelkom muy Dakar muy Thiès muy Touba fu mu mën a doon rek bu ñu waxee mbooloo mi danañ wax ak ñoom li ñu wax fi yëpp ñun dégg nañ ko bu ñu demee danañ wax ak ñoom bu soobee yàlla li ci mën a am lépp danañ ci leen ko wax bu ko defee ñun fu ñu mën a woo rek ni ñu ko daan waxee rek ñun benn kuréel lañ ci kuréel ci biir daara yi ci biir kër gi kër si fu ñu mën a woo rek ñu ngi ci seen ginnaaw di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di am kontaante bu baax si daje bi ak waxtaan wi ak li ko tax a jóg mu mel ni booloo ren la li ma fi dégg lépp tamit rafetlu naa ko loolu ndax bëgg ak booloo akuk daje rek a tax ñu def ko li ma si gën a neex tamit mooy li sin Abdourahmane Sarr mais leeral muy wàllum kuréel bi si njàngum xasida bi loolu maa ngi dégg gaay yi di ko si soññewaat bu baax waaye dara jiituwu ko si ndax loo xam ni boo xoolee màggal Tuubaa gi sëriñ bi woote sax li ko si gën a taaral xasida la te day mel ni waa kër sëriñ Saliou yoo xamee nañ leen ko loolu nag ñun tënku woon nañ si ba ut si ab daje boo xam ni chaque weer dinañ ko def kër Abdourahmane am na suñu féete ba Dakar boole si am pëstef lool ku demee ni Sëñ Abdoulaye Guèye ak Omar Niang mosuñu ko wuute te Ndakaaru la ñu jógee te ab xaalis a koy def loolu nag bu ñëpp royoon si ñaar ñooñu si takku rek daanaka soññee gi du ko mat wax ji lu mu bari bari nag daanaka kenn ku ne mën ngaa soññ sa bopp te xam ne sëriñ bi li mu bëggoon si ñun ñëpp foog nañ ni am nañ ko kon fu mën a demit ñu ngi koy tiitaroo di wax ni donc sëriñ Saliou waaye si Mor jëm yi daa wax lu am solo dafa wax ni doon dongab Serigne Saliou wax ko jëfe ko moo gën ndax saa soo ko waxee rek
ñi ngi ko waxee te xëpp di la xool waaye jëfin woon nag la ñuy xool bu boobaa nag yaay tontu sa bopp te di bég tamit ci ndaje mi saafante gi ak jàppante gi ak social bi ni ñu ko waxee mbir booy def dara boo yëkkatee sa xaalis ba jébbal ko ka nga ko war a jox waratoo xool sax sa la muy def ndax boo génnee sa loxo rek suñu borom ko yéene lay xool te xam na fa mu jëm beneen bi ci des tamit mooy ñun ci suñ jëmm ñu xam ne ñi ngi am lu ñi ngi tiitaroo loo xam ni muy dongam Serigne Sall te daa jara tiitaroo nag waaye nag doxin wi moo gën a rafet wax gi buñ xoolee fii ci àdduna bépp dong bu fi jóge woon tey dem barsàq yàlla na yeex yaakaaroo fa kenn ku dul Serigne Sall du sa benn mbokkum dong nga yaakaar ni moo lay nangu ci bàmmeel kon ñun comme Serigne Sall lan yaakaar ëllëg fii ci àdduna lan war a mën di jàppalante bu wér a wér nit mën a jàppalante tamit du ci poos rek ba ci xalaat nemmiku nit ki mu bëgg a dugg ci mbir yooyu yépp mu wax ci nga xool la nga xam ne bu doon yow la nga def ko nga xalaatal ko loolu lépp ci ak jàppalante la waaye daje bi daal am na solo te tënk war na noo tënk bu dee fii lañ koy saxal ak bu fekkee ay addiyee da say am ngir gàmm ak lu mu manti doon mu doon lu leer loo xam ne ñépp dañ koy maase xam muy ñi féete Ndakaaru ak ñi féete Cees ak Jurbel di ko def ci benn turu Daaru Manaan ndax Daaru Manaan kat même buñ ko bëggee xaajale ñun du xaajale ndax boo dellu woon xel koom daara yi li muy bari benn Daaru Manaan nga fay fekk benn Daaru Minam nga fay fekk benn Tuubaa xel koom nga fay fekk te loolu sëñ bee ko tënkee woon noonu te ñun day mel ni benn Daaru Manaan moo ñu meññi ñu jóge woon Tayba ñu xaaj ñu andi ñu fa toppatuñ waa Daaru Minam kon Daaru Manaan lan nekk bu ndikkee ba fii nag ci mbir àdduna yii ñu nekk di ko liggéey muy xel koom jeeg yooyu la ci amoon lépp ñëpp xam nañ ko ci wàllum xàjjalikoo Daaru Manaan gi ñii lagat ñii fële loolu yooyu ay wàlli raison la waaye yooya mën nañoo bañ a yitteel sax li ñu yitteel dëgg mooy daje bi nii ndax lu am solo la te daara yu bari ñu ngi ciy tënku di ko def dana waral saafante gi ak gën a jàppante ci seen biir ak di gën a dimbalante jàpp naa ne tamit kenn xeebu fi sa morom ku ne ngi diglu sa morom man jàpp naa loolu man ba loolu laa jàpp képp ku ma fi war a wax dëgg man Saliou Kébé boo ma woowee téléphone wax ma ko ma nangu ko waaye man it képp ku ma gis ni dama laa war a wax dëgg dama la koy wax man noonu rek laay doxee du ma ci xool nga ma ci mere wala déet waaye maa ngi sàkku daal képp ku fi toog te li ngay wax ci sëriñ bi ñor la maanaam jëmmi kuréel boobu ñu gën koo jëmmal képp ku ci mën a bokkit te ponk yan sa teg ak sart ya nga respecté ko ñi ngi la ci tàllal loxo nga ñëw ci ndax ñun yaatal ko rek moo ñu ñor jërë ngeen jëf ñoo ngi santaat suñu borom subhanahu wa taala di julli ci sàmm yi ci santaat si askan bu mag bi nga xam ne moo war a liggéey di ñaan suñu borom nga leen baaxee dana saa borom bul dara jamono maqaam teg doomu xaalis mi ngi nooy ci kaw ak borom ndaje bii nag mbégte ñi nga xamee ni am nañ ko suñu université bi rek dañ ko seet ndax ñi ko kilifa yi waxee am na ñoo xam ne daal di daal di ñu gis ko tey jii ñu gis ko loolu jar na fay xaalis bu bari ngir mën a ko yàlla bàkkee ak si tool dama dem ba suñuy sët di ko wéy ak suñuy sët loolu yi nag buñ ko bëggee ñaan ko dañu koy sababu teg ko aw yoon boo xamee ne lu mu yàgg-yàgg day wéy jëmbati ko noo xam lu mu yàgg-yàgg day jéggi rek di meññ loolu yi nag ay programme comme ni ñu tàmbali te tàmbali la am nañ ci yàlla def barke muy law rek barke ci seen ñoo ngi santaat suñu jëriñ ji suñu sëriñ bay sa saw mu koy santaat xool ci taxawaay bi ñaan suñu borom gën kaa wér te gën kaa yàgg barke suñu sëriñ
di santaat jëwriñ ma ci nga xam ne moo fi nekkoon at yi yëpp ba yàlla dogal ab liggéey gën a yaatu ci biir kër sëriñ mu soppi liggéey bi nga roon ci ko dara naan dégg ko sëriñ Fallou Kaye muy sëriñ Mamadou Ka ñu ngi santaat bu baax di ñaan suñu borom gën a yaatu am doxee nam barke suñu sëriñ ci gën ka barkeel man nga fekk léegi ci waxtaan social di ñaanal suñu Fallou bi fi nekk suñu borom gën kaa defal ak mucc gën kaa defal ak yegg barke suñu sëriñ ndaw luy góorgóorlu moom na ngay ñaanal mucc ak yegg te di ñaanal ñi ànd ak moom ñëpp ngir taxaw ko lépp lu mu bëgg ak lu mu bëgg rek ñu amee ci taxaw kawe barke suñu sëriñ baat ba ma xamee ni moom laa waxoon te groupe WhatsApp ba moom ay bamtu donte maa ngi ci ay yeneen kuréel di leen topp ci biir kër suñu sëriñ waaye yéen laa ko nekk waaye ci biir kuréel yi tamit saa bu leen demee ba soxla ma ci lenn bu soobee suñu bopp daanaka dafa war a def nii incha allah ren moom laa wax ci biir moo koy fekk di ko fas yéene jaay ñaar suñu bopp dafa am jàppale barke suñu sëriñ lii ñu tàmbali muy dajoo gi ak mbooloo gi ngi sottal dara ca social bi njëkk ci ca muy yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw ci boole waa Darou Manane ci benn na li ci kenn ku ci nekk yéene ja nga xamee ni moom dana am sama man ko mottali loolu kenn ku ci nekk yëg na li ci moromam wax kenn ku ci nekk am na ci yéene kenn ku ci nekk soññee yoo xam ne kenn mënu ci dox du dab loolu kon li ci def rek mooy gëstu ñu la di juuf rek jóg jaay daal di jëm daa bañ a xaar dëgg moo tax ma tàllal léegi carte membre yi daal carte membre yaa ngi nii bu koy xaaree dëgg gàllankoor da lay yow beneen bis noonu ko suñu Cheikh Diaw waxee ni mu surtout yaatute liggéey bi social bi fa daal bu dara fa rek mooy kuréel bi rek bu ko jàppee ni leneen lu mu bëgg rek day yomb wallaay parce que bu ko jàppee leneen lu mu bëgg rek dana yomb insha Allah rabbi ndax exemple la ci misaal la ci jotaay bi daanaka mooy dëgg-dëgg waxtaan bi koy wax ci ngay wax mooy dëgg-dëgg rek ku doon wax ci kàddu juróom-ñetti yëpp daanaka social la ngay wax kon jot na sëkk nag kenn ku ci nekk aussi ni def ci itte di weesu sa jëm yoo xam ne weesu ji maanaam soo ñëwee sax jëm taxaw di wax maanaam comme kenn ku ci nekk li ciy def si itte mu weesu la jàll ci ñeneen ba tax daal mbirum volontaire lu nag coobare ko nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ci mën a jël sa engagement bopp ci jëmmi sëriñ sa rek tax nga jàpp sëriñ bi nga koy defal loolu yi ñii ma koy waxee ñëpp ma ko gën a xam da di waxtaan leen ci lu baax la lu bëri kon mbir maa ngi noonu lu ci ëpp solo mooy jóg rek dox ci jóg dox ci bu soobee suñu borom kenn ku ci nekk bu jàppee social bi jàpp mu dëgër di ko nemmee ko di ko saytu di ko toppatoo leneen lu bëgg rek dana yomb lool insha Allah te yeneen ñu ngi ci biir ndax lii di koy jëmbat foo téye ko bu dëgër ba nga xam ne ëllëg kuy dem bàyyi ko kuy ñëw fekk ko fi mooy am ay programme am ay matériel lu mel ni war nañoo am kër boo xamee ne waa Darou Manane ñoo ko moom suñu bopp kër waa Darou Manane am na lu ñuy defee xalaat ko may def moo ne lu yomb la de waaye itte ji rek moo des itte ji rek moo des yooyu yëpp mu ci kenn xëy boppam kon ñu ngi ñaan rek Darou Manane kenn ku ci nekk mën a witti ko xam naa Darou Manane doo am cat ndax macha allah yaatu na yaatu koo xam ne gis ci daara yi ci yaatu noonu yomb waaye ngir mu sottal dara bu jafe kenn ku ne di nga jàmm léegi kenn ku ci nekk na xool ci jëm bi boppam ba xam loolu lu ci ëpp cëram ba xam moom ban taxawaay la ci def ci ngir loolu ñu toppatoo noonu kon noonu bàyyi na loolu bu baax baax kon dañuy tënk foofu rek ci loolu ñuy soññee noonu ci fànn boobu rek kenn ku ci nekk donte sax yàlla dogal na fanaan ngànnaayoo wàllu ñaar téeméer jara sa xel
waaye boo ko waajee ñu ngi wate ngay jublu si sallaa boo demee nekk ci leen kenn mu gën léegi boobu la ñu yem ci ponk boobu beneen bi ci des mooy ponk bi ñu wax ci di daje day mel ni ñu ci bari dëkk moom ci bis bi lu gën kaa jëmmal gën kaa jox dayoo bis bi li tax am solo tey bu ñu doon daje lu nu wax ren bu ëllëgee gis nañ alaaj di waxee bu déwénee nu wax leneen nan man dégg bu baax kon des na ay naan mooy li ma njëkk wax ni am na ay programme yu ñu war a sottal am na lu ñu war a def gën a coordonné waa développement gën leen a nosal fànn bu ci nekk moo xam matière bu ci nekk nga ci nekk ñi nekk ci daara yi jàngale ñi nga xamee ni dañoo nekk ci commerce bi ñi nga xam ne dañoo nekk ci ouvrier yi yëpp ñu gën kaa nosal bis bu ñëwee ci wàcc jàng fi alxuraan jàng xës ak yàlla ñi nga xam ne ñooy jiitu ñaan su boobu jéggal leen ci yoon bi te bàyyi bu yàgg leen ñaan yooyu ay gis la yoo xam ne kenn war nañ koy jiital maanaam li ñu wax dafa bari nañ ci gën a dox ci gën a yokk activité yi barke Cheikh Seye wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mu ne dafa bëgg ñi fi teew ñëpp ku ci nekk nee na ngeen xam ne moo ngi leen di jéggalu te di leen jéggal ndax nee na yéen ñëpp kat kañu boole ak yéen nee na moom rek lay wut ci ñun nee na ba tax na lépp loo xamante ne bii ànd nañ ci waxtaane ci ba jiboo ko ba bokk jiboo ci nee na ñëpp maase xam ne loolu moom jub na ci moom nee na bu fa teewee ak bu fa teewul nee na nañ maase xam ne lépp jub na ci moom ndax nee na ñun de li ko sëñ bi doon defloo ci ñun nee na lam ko doon sant ci ñun ndax moom mënta def dara sax waaye nee na mësuñoo wax luñ defut nee na loolee nag ca la rafete njortu ne la sëriñ bi doon def ci ñun sotti na nee na kon nag moom lum ñu mag ak lu at yi bari bari nee na lépp loo xam ne sombi nañ ko nee na moom moo de mi ngi ñaan niñ ko bëggee mu amee noona xéwal yu yaatu lool ba niñ ko bëggee ñu amee ko ni ba amee ko nu kawe suñ jot nee na mi ngi sàkku ci ñun ñu ñaanal ko nee na nag ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defal ku tedd kookee Serigne Salih nee na kenn ku ne ci ñun jàng fukki lixlaas ak benn ubbee ko salaatu ala nabi tëjee ko salaatu ala nabi ñu maase yéene ko yool bi addiyaal ko ko fa mu nekk nee na ñun ñëpp ñu maase def loolu nee na li mu wax rek mooy li wér moom lay wéral nee na boole gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi booleeg ñun loola rek lay topp di ko dabu ci ñun nee na ba fépp foo xam ne man nekk nañ fa rek dinañu fa fekk nee na buñ ko gisul nañu xam ne rek dafa xaw a jàpp ay tënk-tënk waaye nee na yéene mooy fu ñu nekk mu fekk ñu fa nee na xalaat yi mu fi dégg yépp ànd na ci nee na yàlla na sama borom defar lépp faj aaju yépp teggi tiis yépp saafara mboolem jàngoro yi te yaatal wërsëg yi lool wërsëg yu dee topp ànd ak wér ak wérle barkeb Sëriñ Saalihu Mbàkke kon ñu nangu ñaan Allahu la ilaha illa bismillah barkeb Sëriñ Saaliw barkeb Sëriñ Saaliw allahumma salli ala sayyidina Muhammad milliardaire yi nga xam ne suñ mën nañu koo def yàlla na ko def ci kuréel bi mbooloo mi ba ku ne xam ne def na ko ci barke borom allahumma salli jërëjëf